انطلاقا من قربان إلى الأسامبلée nationale. انطلاقا من قربان لرفض انطلاقا من قربان للتمسك والوحدة لتغيير ما يجب أن يغير. mbokk yi tàmbalee ki njëkk a wax ba kii ñu ko wax benn baat dong la ñu wax mooy góor jigéen ñu jàpp daanaka mën nañu yem ca kàddu bu njëkk ga waaye nag ñëw ci kàddu bu mujj di wax ne mbooloo bii fi daje woon daje bu mujj ba dajewaat fi daje bii rek waaye nañ tànn ci gaa yi nañ tànn ci gaa yi kenn koo xam ne doole jii dana ko mën a boole bu doole ji booloo ñi bëgg a soppi ko soppi ko bari buñ leen terewul duñ tudd miir duñ tudd kër ay biir doo la ñu tudd lii fi daje tey war fi garab daje ba de te mën fee dajewaat waaye li ko waaye nanu boole doole yooyu soppi li war a soppeeku changé li war a changé ñii daal kuñ fal yaay fal kuñ fal yaay falee bu fekkee ne bu diine jaay bi ko naqari ñu ñëw dañuy demaat mu amoon la ko naqari ñëw dañuy demaat dañuy demaat rek te wolof nee na ku yeb jàmbaar te toog di wala انطلاقا من قربان إلى الوحدة لرفض góor jigéen kàddu bu njëkk ba ci kàddu bu mujj mooy du fi am du fi am du fi am tànn leen nag lii fi jëlee lii fuñ ko mën a tànn baax na ca daara ja ca baram ba ca beneen ba ñu ànd ñu ñëpp def leen na say kuñ fal yaay fal kuñ fal yaay fal leen yàlla yàlla defar seen i mbir defar suñuy mbir def suñuy waxtaan fu mu diine waxee rek ne jaay du fi sabilillah bi amwaalihim wa anfusihim wa anfusihim mooy naaj bii ngeen taxaw waaye góor yow na xeer yàlla bu ñu suuf naaj